ok salaamaaleykum tey ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Ndoye ngeen xam ko bu baax a baax ci kër gi xam ko ci njabootu Serigne Moustapha Sy tey mu ñëw fii nga xam ne moom mooy ci champ de course ci nettoyage bi kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. waaw ñu ngi lay fay maam di la ziar bu baax a baax macha allah di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ñu ngi seetaan di ñaan suñu kàddu fekk leen si jàmm yi ñuy waajal aussi muy gàmmu Tiwaawan yàlla yóbbuñ si ak jàmm di ñaanal Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy di ñaanal maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine yàlla sàmm leen ba yéene bi ñu am ci njaboot yi am ko ci Sénégal ak ci diine ji yëpp yàlla montali ko incha allah di bëgg loolu ci suñu jàkkaarloo ak yéen. d'accord tey ba nga ñëwee tey beneen yoon ci li nga xam ne moom mooy ci bale bi ban yëg-yëg bu particulier nga am. waaw bon journée tey bi nag dafa bokk ci journée yi nga xam ne dafa gën a maanaam ci journée yi nga xam ne moo ëpp doole. ci voilà ci ñun Moustarchid en tout cas parce que genre préparation la ci benn journée boo xam la ñu jëm muy gàmmu muy jour gàmmu gi genre dafa am benn gan gu màgg gu ñu war a dalal lii dafay wane maanaam lii wolof yi di wax waajal gan dina tax ñu xam nu gan gi toll donc ci waajal bi la ñu nekk macha allah yàlla dogal na at yu bëree bëri ñu ngi koy fekkee ren aussi ñu fekkee waat ko dañ ciy sant yàlla di ñaan aussi fii ak junni at ci kanam ñu koy fekkee ànd ko ak sunu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy. d'accord mu mel ni at yëpp dañ daan nit ñi dañ fi daan ñëw di fi français. waaw mu mel ni affaire bi sax daanaka balaa 8h mu jeex tàkk. waaw ñu jot ndigal. waaw dafa mel ni Moustarchid dañoo xër. waaw loolu moom. mu nekk wax dëgg yàlla loo xam ne vraiment gars yi ñëw nañu ak masse. waaw tey bi nga ñëw ndax fekkoo affaire yi jeexee tamit. ben certainement loolu moo ma dal parce que dama ñëw rek juste pour barkeelu mais fekk naa pratiquement lu bari comme Dakar laa jógee te dama xaw a naaju jug tuuti ndax am yu ma doon toppatoo yàlla dogal bi ñu ñëwee xëy na li ñu fi fekk bëriwul mais terewul barkeelu nañ ci donc li muy wane rek mooy xërte gi njaboot yi am ci Serigne Moustapha Sy comme ni nga ko waxee c'est-à-dire lépp lu mu ne loolu la rek automatiquement dañuy jàpp ne loolu la dañuy daw jëm ci loolu quoi moo tax fii la wala feneen comme lycée bi ni ñu ko waxee léegi ak yeneen sites yi nga xam ni jàpp nañ ne ci nettoyage bi la bokk fenn fu ñu ci doon rek da ngay gis ne njaboot yi dañ ciy dem ak xirte loolu nag sant yàlla la dafay wane rek attachement bi ñu am ci Serigne Moustapha Sy dafay wane rek attachement bi ñu am ci cause bi ak yéene bu sell bi nga xam ne moom lañ am ci li ñuy def di ñaan yàlla nag mu yokk bu baax a baax a baax. sa diggante ak kër gi sa diggante ak góor gi. waaw daanaka ñëpp kenn maanaam sa diggante ak góor gi est-ce que mën nga ñu wax dayoo bi fu mu toll. waaw yeneen dafa am ay questions yoo xam pour tontu ko du yomb. mais daal li leer mooy Serigne Moustapha Sy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun parce que li yonent bi jëriñ di doon jëriñ xeet bi di ko jëriñ xeet bi loolu la Serigne Moustapha Sy di jëriñ xeet bi actuellement waxuma sax Moustarchidine mais umma islamique bi yëpp maanaam képp kuy doomu aadama di dund jàpp naa ne yaa ngi jëriñu ci la personne de Serigne Moustapha Sy ndax yàlla ak xam-xamam ndax yàlla ak cëru yàlla am léegi nag bu ñu ko jëlee ci cadre bu général ay njabootam bi nga xam ne ñoo gën a sës si moom du tax ñuy wax ñun li wóor rek mooy gëm nañ ci suñu biir xol ne sopp nañ Serigne Moustapha Sy man gëm naa sama biir xol ne bëgg naa Serigne Moustapha Sy te loolu laay dund ci loolu laa ñaan yàlla dund ci loolu laa ñaan yàlla dee képp koo xam ne tamit am naa ko yéene ko lu baax loolu laa koy yéene ko mu dund ci sopp Serigne Moustapha Sy dee ci sopp Serigne Moustapha Sy dekk ci sopp Serigne Moustapha Sy mu nekk koo xam ne utilisé mukk moowu taalibe dinaa ñëpp samay njaboot la yow loolu boo koy dégg lan la lay def. waaw léegi dañuy sant yàlla ci boole gi ñu yàlla boole ci koo xam ne moom du utiliser moowu taalibe pourtant ñi mu am maanaam boo doon tudd baatu taalibe mun nga ne ay taalibeem lañu waaye orma bu mu jox doomu aadama ak worma bu mu jox cër bi ko yàlla jox nga xam ne dafay nekk koo xam yarkat la dafa nekk koo xam ne jubbantikat la ci doomu aadama yi moo lay wan exactement kan mooy Serigne Moustapha Sy maanaam dayo bi mu am ba nga xam ne du xool nit ak fu mu mën a toll ci moom di ko tuddee taalibe lu dul njaboot la koy tuddee même ay njabooti boppam yi nga xam ne ay doomam lañ sax ay njabootam lañ li mu waxoon fii ci Tiwaawan bëgg ba mbokk ma waxee ni ko bu sëriñ bi xëyee dem jëli papaam bi bu jëlee kàddu mu ne ko du ma jëli sama papa sama kilifa laay jëli xam na koo xam ne amul doom amul papa kilifa lay am ak njaboot donc noonu la demee ñun Serigne Moustapha Sy suñu kilifa la bàyyi la nag bu ñu sopp lool li ma koy wax namm nañ la bàyyi wallahi bàyyi la bu ñu sopp lool mais bàyyi bi bàyyi cofeel la waaw bàyyi cofeel la mais xam nañ ni suñu kilifa la mooy li ma wax sànq rek mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñun. suba mu war a nekk ter gàmmu gi. bu ñu xëyee mu war a nekk terte bi mu war a génn ànd ak. Mawlaya mu war a ànd ak. capitaine mooy capitaine. mu war a ànd ak njaboot gi en tout cas ñu génn. Mame Babacar. suba googu fan la lay fekk.
loolu dafa yéeme. dama lay xool te du ma la mën a tontu fan la lay fekk ça veut dire c'est-à-dire damay ñaan yàlla mu fekk ma fi te xam naa ne dina ma fekk mais damay ñaan yàlla fii ak junniy at incha allah mu ñu fiy fekk parce que nag am na koo xam ne ku sañoon bis bu ne boo yeewoo rek te ko bët mooy li ma wax sànq rek namm nañ la bàyyi boobu ñu koy wax c'est-à-dire bu ñu ko gisoon tey sax bu subaa dañ koy wax namm nañ la bàyyi parce que dañ koy namm tout le temps dañ koy namm bien que ci suñu biir xol la nekk nag mais bu ñu sañoon di ko teg bët bis bu nekk wax loolu dafay dundal suñu bët donc dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla dundal yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na dundi junniy at yoo xam ne du ànd ak benn jafe-jafe ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. D'accord, est-ce que mën nañu xaar Alioune Ndoye en tant que doom ci kër gi en tant que artiste xam ko Moustapha Sy Al Maktoum est-ce que mën nañu ko xaar ci gàmm gi mu génn koo xam ne waaw day maanaam bu génne rek ñëpp dëkk. waaw bon ren nag xam nga ñun moom toppuñu événement man toppuma événement yi pour génne ay produits bien que gàmmu gi lu spécial la mais lu nekk ak ni ñu ciy demee su tombé woon nag ñu am produit buñ ci war a génn fekk ñu programmé ko mën nañ ko génne mais actuellement dama nekk ci journée bu mag bu may préparé boo xam ne mën naa ne suma énergie yëpp ginnaaw gàmmu gi sama énergie yëpp ci loolu laa ko def mooy le 9 novembre 2024 soirée bu mag la boo xam ne N2S la nuit des sonorités sacrées lañ ko tuddee ñuy sargal nag les grands artistes donc am na ñenn ñu tànn am na juróom ci acteurs yi ñu tànn ñuy war a sargal comme ni ñu ko defoon ci première édition bi donc incha allah ñu ngi koy defee Guédiawaye ci mairie ville bu Ahmed Aïdara bi le samedi 9 novembre 2024 maa ngi ciy invité ñëpp incha allah voilà naa leen xaar de waa Dakar exclusive naa leen xaar ak suma mbokk mi Xaddam Fall c'est bon merci beaucoup jaajëf